salaamaaleykum gars yi maa ngi leen di nuyuwaat beneen yoon Mame Birame Diouf l'international sénégalais moom nag tey seetlu nañu ne dafa daal di tàmbale saison bi lu am solo comme ni ngeen ko xamee moom capitaine club boobu di Hataya Sport la bu ñuy seetloo nag jamono yi dafa daal di am lu toll ci juróomi bal ci li nga xamante ne mooy tànkam match bi nga xamante ne doxoon na diggante Hataya Sport ak ñi nga xamante ne ñoo di Göztepe Mame Birame Diouf mooy ki dugal ñaari bal yi xew ci jogante googu kon juróom-benn match yi mu jéegum ci li nga xamante ne mooy championnat foofu la ci Turquie juróom-benn match mu dal ci am 4 bi ak benn passe décisive keneen koo xamante ni moom itam daf nay jaloore foofu la ci Turquie mooy ki nga xamante ne mooy Mame Baba Thiam ancien attaquant bu Fenerbahçe xam nga moom mu ngi fële ca Kayserispor dañu doon joué nag ñoom tey ji waaye ki nga xamante ne mooy Mame Baba Thiam moo dal di dugal ñaari bal ci jogante googu ndax ñoom dañoo dóor ñi nga xamante ne ñoo di Galatasaray Mame Baba Thiam mooy ki marqué ñaari bal ci match boobu kon jamono am na lu toll ci 3 bi moom Mame Baba Thiam ci 4 match yi nga xamante ne joué gum na ko ak club boobu di Kayserispor. ci Angleterre ki nga xamante ne mooy Seny Dieng moom itam daal dinay jàll ci li nga xamante ne mooy beneen tour bi gannaaw bi nga xamante ni Queen Park Rangers dañ doon joué ci match coupe la woon seen diggante ak Everton Queen Park Rangers bu Seny Timothy Dieng ñoo daal di jàll ndax kat gannaaw bi ñu joué match bi ba mu jeex ñu daal di am match nul dem ci li nga xamante ne mooy tiro bi kii di Seny Timothy Dieng daal di jàpp benn bal contre Everton loolu sax mooy li leen may ñu daal di qualifié maanaam jàll ci li nga xamante ni mooy beneen tour bi. ki nga xamante ni itam mooy kii di Malang Sarr fa tey foofu la ci Angleterre ak Chelsea football club Malang Sarr daal dina jouer premier match officiel am ak club boobu di Chelsea xam nga moom daaw dañ ko able woon fële ca Porto ren ji gis ngeen ko sax ci pré-saison yi ak Chelsea football club waaye nag ñu seetlu ne depuis saison bi tàmbali ba tey joxuñ ko woon sansam tey ji nag joué na match mu njëkk coupe la woon ñoom waa Chelsea football club doon jouer contre ñi di waa Aston Villa Chelsea nag moom mujjee gagné ci li nga xamante ni mooy tiro bi gannaaw bi ñu amee match nul. ba tey ci France ki nga xamante ne mooy Alfred Gomis moom daal dinay am li nga xamante ne mooy deuxième clean sheet am ci match bi nga xamante ne ji Stade Rennais am nañ ko victoire bu rëy bi nga xamante ne am nañ ko seen diggante ak Clermont bu Arial Mendy Stade Rennais dañoo dóor Clermont ba mu tëdd ndax juróom-benn bal ci dara la ñu leen dóor ki nga xamante ni mooy gardien international sénégalais bii di Alfred Gomis amaat beneen clean sheet kon bii mooy ñaareelu clean sheet am ci saison bile. Ibrahima Diallo nekk rakku ki nga xamante ne mooy Abdou Diallo nekk di jouer fële ci Southampton moom itam tey jii dafa daal di marqué ñoom nag dañ doon jouer ci li nga xamante ne mooy coupe ba tey waaye ki nga xamante ne mooy Ibrahima Diallo moom dafa daal di dugal benn bal ci match boobu dañoo match nii nag 2-2 waaye daal Ibrahima Diallo nekk jeune franco sénégalais bii di rakku ci Abdou Diallo moom milieu terrain bu mën a football moo daal di marqué benn bal ci jogante googu. Mbaye Niang kat moom kayiti xibaar yi fësal nañu ne jamono yi mën nañu wax ne daanaka du yàggati dañ ko gis ci terrain bi ndax diggante Bordeaux ak Stade Rennais déggoo am na ci accord total la kayiti xibaar yi fësal jàpp nañu ne semaine bii ñu ngi ciy séentu ki nga xamante ne mooy Mbaye Niang daal di dem foofu nga xamante ne mooy ci Bordeaux kon Mbaye Niang bi nga xamante ne bi saison bi tàmbali ba tey gisuñu ko ak Stade Rennais ndax bokkul ci plan wu ki nga xamante ne mooy entraîneur bi ñoom ñaar daal mënatuñoo def loolu waral na ba jamono kii di Mbaye Niang nu faw rek mu génn foofule ci Stade Rennais bu dee bëgg na jouer ballon kayiti xibaar yi fësal nañu ne accord total am na maanaam déggoo daal bu set wecc am na ci diggante ñaari club yi Mbaye Niang dina dem Bordeaux maanaam mbir mi officiel agul waaye semaine bii daal jàpp nañu ne dina dem foofu nga xamante ne mooy ca Bordeaux gannaaw bi déggoo amee ci ñaari club yi. Samuel Eto'o nekk ancien international camerounais moom kay di xibaar yi dañoo daal di fësal ne jamono yi day laaj poste président fédération bu Cameroun maanaam fédération de football bu Cameroun moom la ki nga xamante ni mooy kii di Samuel Eto'o bëgg a jiite moom nag dafa daal di wax ne daal jamono yi dafa bëgg a defaraat li nga xamante ni mooy yeesal indi ay yeesal ci li nga xamante ne mooy football bi foofu la ca Cameroun nee na nag bu dee jox nañ ko li nga xamante ne mooy poste boobu moom salaire bi sax sonul ko nee na moom du laal salaire boobu nga xamante ni war na ko gagné foofu ci fédération boobu moom daal nañu ko fal mu nekk njiitu fédération boobu su ko defee mu daal di développer li nga xamante ne mooy football bi foofu la ci Cameroun. James Rodriguez nekk ancien joueur bu Real Madrid te at yi ngeen gisoon ko foofu la ci Everton moom nag dal dinay génn Europe carrément dem fële nga xamante ne mooy ca Qatar buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi dal dina dem ci club bii ñuy wax Al Rayyan ñu signé ki nga xamante ne mooy James Rodriguez jógee fi nga xamante ne mooy Everton transfert boobu moom officiel na kon James Rodriguez dal dinay bàyyi Europe jamono yi mu ngi fële ca Asie ci club bi nga xamante ne mooy Al Rayyan nekk ca Qatar. ndax xam ngeen ne kii nga xamante ne mooy Mesut Ozil mën nañu wax ne sax mooy joueur bi gën a aay bokk ci football bi ci àdduna bi ndax moom dafa nekk koo xamante ni daal maanaam dafa yàgg nekk li nga xamante ne mooy passe kat
voilà moom ci bépp compétition boo xam ne joué na ci nekk na li nga xamante ne mooy meilleur passeur ci compétition boobu tàmbalee ko ci coupe du monde ñëw ci ligue des champions dem ci li nga xamante ni mooy Europa League dem ci li nga xamante ni mooy championnat bu Espagne championnat bu Angleterre Bundesliga maanaam bépp compétition boo xamante ni kii di Mesut Ozil dal dina ci jouer loolu nag buñ koy lim compétition yu bari la yëpp nekk na ci maanaam meilleur passeur kon ki nga xamante ni mooy Mesut Ozil mooy benn joueur boo xamante ni mos na def lu ni mel moom jamono yi moom comme ni leen ko waxee mooy joueur bi gën a xereñ ci wàllum passe ci li nga xamante ni mooy compétition bépp compétition boo xam ne joué na ci rek mos na nekk ci li nga xamante ne mooy meilleur passeur moom kii di Mesut Ozil. comme ni leen ko waxee compétition bi nga xamante ne mooy Bundesliga bi nga xamante ne fa la tàmbalee nekk na ci meilleur passeur La Liga muy championnat bu Espagne nekk na ci meilleur passeur la Premier League bu Angleterre nekk na fa meilleur passeur nekk meilleur passeur ci Europa League nekk meilleur passeur ci Ligue des Champions nekk meilleur passeur ci li nga xamante ni mooy Coupe d'Europe muy Euro nekk meilleur passeur ci li nga xamante ni mooy Coupe du Monde kon ki nga xamante ne mooy Mesut Ozil daal nekk na koo xamante ni ku aay la jamono yi mu ngi joué fële nga xamante ni mooy ca Fenerbahçe ci club boobu nga xamante ne mu ngi ca Turquie.